stress bi nak ak choona yoyu mom jéggulou na len ko bu wéré wéré wér ñepp xam nañ né naxé mbaay la bu lu téy sen loxo sénégal ay torox ndax duñu liggéey duñu ay liggéey kat jëri ngeen jëw sa sala rasoul yeen ñi nek ci panel bi yeen ngi may laaj suma xalaat ci immigration clandestine ah quel panel that is the question lan mo waral Tonton Books, nga sentir le besoin de préciser que nit ñi nek ci panel bi ñu ngi lay laaj sa xalaat. Ah oui, il y a anguille sous roche. C'est pas vrai. On n'est pas dupe. Ku dégg li xam ni da nga bëgg mu saf rek ciap kani patcha limong. Mais bon, bref, mak kenn du ko tiñal. Ma ngi leen di nuyu di leen jaajeufal bu baax nak. Bu leen faté aimé vidéo bi té partager ko. Kuma yagg sétane té abonné go. Abonnel gaaw té nga bindal ma ci commentaire yi jadine ci la bok. Def leen ni sama doomu baye Adama Diop. Balla ci la ku fidel la ci chaîne bi. Da fay commenter lu bari. Dal lay jaay fofu ci Sandaga. Ma ngi lay ziar frère. Gis na sa taxaway. Faramaren coiffure yaangi ci biir. Léopold Diatta ay parfum lay jaay fofu ci Colaban Pass. Ziguinchor bo rombé case des tout petits mom ci kër gi la bok. Mohamedou Lo ma ngi lay ziar frère. Ndar studio néna mom enfin commenté na. Bu len faté ni aimé, commenté ak partager. Li moy jëmele liggéey bi kanam. Alors yeen ñi sétane yeen ci mëna japp. Donc aimé len vidéo bi té bindal ma ci commentaire yi jadine ci la bok. Donc Tonton Books néna ñi nekk ci panel bi ñoko laaj xalaatam ñepp xam nañ né naxé mbaay la waxumako dé ya ko waxa sa bop Tonton Books notre déception nationale ba fi déggulo gouvernement bu Sénégal du président du gouvernement bu yëkëti kat ki moy Books Tonton Books mi nga xam ni day def ay post Facebook bloquer commentaire yi nga xam ni ñikoy xalamal képp la seen commentaire di feñ ki mo tok nan day waxal askan bi ki mo fi tok di tumal gouvernement di yak sonko lu nek ak jomay president magum jëm buy wax xamni limuy wax du deug ñi muy waxal xamni limuy wax du deug mom mo xamni ñun xamne ni limuy wax du deug ñun ñu xamni mom xamna ni ñun xamnañ ni limuy wax du deug mom mo xamni ñun xamnañ ni mom xamna ni ok bref mais quand même da fay continuer di wax ludul deug ngeen balma ba tay yalla ji manké wu mako respect nga balma ñang jadine xamna ni bëggo ma manké kenn respect mais vraiment cet homme ne mérite pas notre respect ndax respecté wul bopam té respecté wu ñu ñun Sénégal en tant que kilifa waron tay am benen taxaway ci réew mi mais mu nekk fi di xëccio place ak maître Elhadj Diouf té sax nak maître nam nañu la yow ya ñu gënal bugan fouf franchement xolal sondage bi ma def fi ma toll ci vidéo bi sondage bi ngi toll ci 319 votes 83% nenañ maître Elhadj Diouf mo leen gënal bugan du man cardu sénégalais ya ngok monté dé jeune yoyu tay di dem ci geej gi yaakar bu reuy lañu placé won ci ñi nga xamné ño nek ci réew ñoñu di dem ci geej gi tay bok na ci jakarta man yi nga xamné alkati yi ak lu xéto dañu leen di kar ci tali bi di nangu seeni moto monté dé defuñu lumay gor gorlu ngir mëna téral seeni wayjur tekké ci réew mi marchand ambulant yi ñu téré leen lal di dal ci seen kaw monté ay sénégalais lañu yo xamné dañu sét ban yoon lañu mëna def pour régler seeni problème bop monté état mo leen ko warona régler bu leen faté bugan mi né moy waxal marchand ambulant yi ak jakarta man yi ki moy bloquer ay commentaire am ci facebook ndax bëggul askan bi wax ko limi xalaat ki moy bloquer commentaire yi ndax xamna ni mom limi wax du waxu kilifa ki moy bugan gey dani mi woté démocratie té page facebook am sax amul démocratie mu ñi bëgg ray ak marchand ambulant ak jakarta man ñun ñu nan Sénégal bi ñëpp gis seen bop mom mu nan Jakarta man ak ñi dem ci geej gi mauvaise foi deug moy tax nit jiñ gouvernement bu bes bi jafé jafé yi am ci réew mi té geej nak ba doola du ca dem lolu mom donatul débat du jadin mi moy dem geej du jadin moy jaar ci gal yi ndax 300 millions dak sax mësuma ko té fan lay jëlé xaaliss bu mëna jël gal gal ba doola du ci yek bu gan tay nga bëgg ñoo gëm lo ni yaakar bu tass ci ñi fi nekk motax bullshit ngen balma mais bullshit saga anglais la nam waye xol bu jeex momako wax lo nga balati ma ñang jadine xamna ni bëggo ma wax mukk lu dépassé yaro len ma ci li té du nuy wa fluency in english ñomako jangal non
pour muy clair ñom anglais bu baax bi lañ lay jangal ci lu gaaw nga dégg anglais diko bind diko lire da ngeen di woté ci 77 297 11 92 wala ngeen joko ak Mr Aladji Gueye ci WhatsApp ci 100 00 11. Dinañu leen bolé ak ay professeurs yu xarañ ñi di doomu Sénégal ñi di doomu Rwanda sama code promo nak xam ngeen man yeen borom xel yi lay waxal au bon entendeur jadin moñu bolé bu len koy faté waji néna dama ko bet ndax code promo bi mu dégg néna votel maki moko gënal jouer Paris Foot mané ko man are you serious mais bon à bon entendeur la wax mook duma len mësa bolé ak ku yak askan duma len mësa bolé ak kuma wolouul tamit bu len dara metti Paris Foot ak yuni mel watal na len ci yalla buñ ma fayone million par semaine sax ragal na yalla lol pour def limu téré wala diko def lo ay jammam na sen xel dal ci li retournons à notre mouton les sénégalais aujourd'hui amnañu yaakar bo xamné dañu ko téggoon ci yeen yaakar bobu monsieur le président mo nek di tass parce que da ngeen len waxone ne projet bi day lijeenti suñuy mbir da ngeen waxone ne projet bi dina def aljana sénégal malheureusement projet bi mu ngi bëgg transformer sénégal jahal nama ci ñetti wër yi ana kan mo ci gis ne dundam soppi ko na waye yeen man laaj leen ñun nit lañu fal wala yalla yeen bugaan mi nax wërna yamba baaxul le sangara tamit baaxula man je dis ça je dis rien nak mais dafa am yo xamni mom sous rek moko mëna expliquer di volé di sous akameti kep mo meuna expliquer yenn yi box ñun faluñu yalla faluñu malaka ñetti wër yi lenn rek mo ñuul ci soomi ay seytane ay waaba jiba dévoilé nek di jaay opposant di def tout ngir jaxassé gouvernement bi ak askan bi len fal box nous sommes satisfaits soxla wuñu mukk sénégal don aljana en 3 mois fan nga nekkon depuis 1960 au moins na don rew mu nat li lañu soxla en plus ñun xalaatuñu suñu bop bu gan yow li mo la échapper suñuy dom ak seut lañuy xalaat sénégalu ëlëk lañuy xalaat ligënté wuñu féké ñariñ mauvaise foi baaxul tonton books mëno jaxassé réew mi lu maki réussirul du yow ya kay réussir sétal ci say dom ak image biñi garé ci yow nga sutural len boy wax au moins nga wax luñu lay nawé mais yamul fofu ciow li fan yi moy sac à main bi soxna ci njitu rew mi yor sac à main bo xamné danaka 7 millions ci français fa lay jar ci jamono joju nit ñi am problème ordonnance nit ñi am problème faj ba tay ngay dégg centre de santé yo xamné amuñu grab ci bir sénégal ñu wara jël alalu rew mi diko passer passeré diko sax saxé dama né nit ñi ku leen yërem lañu soxla li mom man duma ci sori ndax gor la té luma ndaw ndaw kilifa la au moins bëgguma sama soxna di ma fekk ci yenn débat yi rusna ko lol sax ay débat de bas étage de stylisme mom kenn duma ci fekk ay sac à main kenn duma fekk ci débat yoyu et puis sax li bugan bu ko waxé dañ ko wara laaj ay preuve dafa wara fexé ba génné reçu sac bi ñu gis prix bi ba nopi muy doora prouver fan la première dame jëlé xaaliss bi mu jëndé sac bi même boudé sac bi 10000 francs lay jaar kilifa deug du waxantu day jëf ñu gis té sax nak goor warul tumal jigen ci yenn yi kon yeen ñi nek ci panel bi oh books arrêtel way ak ñi nek ci panel bi ken deglu wul a part sa dof yi et ça on le sait bul def genre jere ngeen jëf ma ngi leen di sant yeen ñep ci panel bi gis na modou mbay ma ngi lay ziar bu baakha baakha ba on est ensemble yow modou mbay na bagage duggu xana modou mbay mom la wala ndiogu mbay la won bref bu gan geuy dañ mi wallahi azim gune gi mo xorom rek en tout cas bugan sénégal comprendre le jeu bi ngay jouer beug ñu wax ci mom dina tax nama len ko waxé won ya 2 semaines ci ginaaw néna len chaque semaine dina def vidéo wala post facebook lepp rek ngir indi wax ñu wax ci mom c'est dommage nak fi mu jaar baxul mais lima len wax du dañ demb sag la won suba greffage lay don li perruque lam du perruque 100000 la jar wala 400000 kula maquillage kula far kula chapal chapal man nak meun na wax ngeen di re ndaysan mais yalla mi may wax lo xamna ni duma waxantu ñaari at
musuma len wax luy deñ xana ñu ñaanal ko rek kon mu doon mak waxuma magum jëm nak waye kilifa en attendant li ma len di wax du deñ ndax demb rek defatina post Facebook bloqué commentaire yi comme d'habitude jëmatina Touma Sonko ngir jaxase ko ak askan bi di wax ay protocole ak maki diñ nako 86 doomu Sénégal yu ñu ray tek ci nan ko da nga trahir panafricanisme nan ko jomay moy sa patron momu mo ram ci kanamu Macron comme yow nang ko defé won ci kanamu avocat gor jigéni ni le bugan wax Sonko bref ay waxi pitch ay waxu ku daanu ci sarène bugan ku mu tésantel le bëgg té Ousmane Sonko dañ ko yoni yakamtiko talul lolu ñun ñëpp nak féké nañu Sonko wasin na lañu déggul bugan gey dina ko wax may leen ko touti rek ci nonu nak en parlant de waxu pitch xol bu jeex taxon na ma wax ni waji dotuma wax ci ay mbiram waye nak famu jëm moma neexul lol mieux vaut prévenir que guérir nañu fagaru ndax kat mo gën faju Abdou Karim Gueye ndax jotul nak deugantane ñu defal ko kañot ndax yalla ñu yobu ko fi ñi faje ay dof ñen balma mais momit dafa melni ku nirok bugan da melni ku perte réseau respect mam ci sam xala la ci wax mais damay wax ni damay delo ndjukal pour footé lay guiné économie sénégal pour footé ñoko yor ñu bëgg fi nek di japp ben ethnie gën indi problème té ñoo xam né dañoo am job 4 du matin lañuy musuma gis pour footé bu nek nerf bi musuma gis pour footé bu nek tricheur bu satch musuma gis pour footé bo xamanteni da ngay xey nek di nelaw ba 4h50 musuma gis pour footé bu jaay yamba musuma gis pour footé bu nek nerf bi gis mo raison bu tax ñuy manquer de pour footé ay nit yu diñ lañ gëm seen liggéey gëm yalla ñoy jité ci jakk yi gis bu ñu téyé seen loxo rek moy lool alcorane bu baax bi sax pour footé ñoko jang bu ñu téyé seen loxo sénégalais torox ndax duñu liggéey duñu ay liggéey kat jëri ngeen jëf sa sala rasoul Abdou Karim Gueye xamna dafa tok set ba set amul lu muy wax gisul problème bu mu kaas rek mais guinéen yi un débat inutile ay waxi pitch lu fi amul ben place en tant que julit nak bo démé bay bëgg jaxassé ay nit Abdou Karim Gueye wacc nga bo démé ba xépp sa wa réew tek ci di len xass di yëkëti doomi benen réew Abdou Karim Gueye da nga bëgg remonter sénégalais contre guinéen yi lolu nak du fi amé té duma sax wax nak waxi réew ndax séparation frontière tubab bé ko fi indi waye Abdou Karim Gueye ethnicisme la fi bëgg indi mom mo tuddu ethni nak du man kon bok yeen suñu mbokk guinéen yi na ngeen xam ni ñun Sénégal amuñu problème yo té sax nak ñak problème yoyu motax fu neex way jugé duggu Sénégal Abdou Karim Gueye nak néna yéna yor Sénégal néna yéna ñuy dundal maniko kon bok vraiment yéna ngi perte seen énergie ndax ñun de Sénégalais ku génn dem benen réew lu ci ëpp lo liggéey Sénégal lay duggu ci wat yeen nak ngeen ñew Sénégal di liggéey pour enrichir Sénégal lolu du sax logique nak en tout cas vous êtes ici chez vous chers frères guinéens li Sénégal di kaas moy fu neek la way di jugé di duggu xamatuñu kan moy kan té yon la nak ñu régulariser tek réew mi ci yon bu len déglu iblis daf ñuy jaxassé vous êtes ici chez vous waye nak na lepp téggu ci yon Abdou Karim mom néna ñun sénégalais yi dañoo ñak jom dañuy nelaw ba 4h duñu ay liggéey kat dañuy sacc ak jaay yamba lolu mom la concerné xana ak ñi ko wër mom mo xam ku liggéeyul d'ailleurs on se demande toujours mom lan lay liggéey mom mo xam kuy nelaw ba 4h mom mo xam kuy jaay yamba na ngeen ko comprendre nak dafa nam jaga depuis bi fi Macky Sall jugé dugul kasso té le fait que mu daan nek kasso nourri et logé dafa mujjon neex ci mom même pas de pression familiale nek di daw dépenses lolu la tam kasso nak du liggéey Abdou Karim Gueye néna sax nak guinéen yi ñoy jang alcorane bu baax bi maniko xana alcorane du alcorane xana ñaari alcorane mo am bu baax bi ak bu mara de talibi bref kep ku xeb sa réew xeb la Abdou Karim Gueye ni bugan Gueye xol bu bon taxna liñu liggéey lepp mabna nangu ndogalu yalla nak da fay fexal xol te fa Karim jëm ak ñun nak ci mbirum diine lay doon ñooñu nan ñom ñoo yor diine islam bu baax bi nan ñun Sénégal ci ay bida lañu nek seen wax yépp boy sétlu luy xajalé julit ci la di ay buki sango deru beuy ci munjub jamono lañu nek ay nit dinañ taxaw ne ñom ñoy deug deug julit ci waye tuddu yalla sax dinañ ko bañ mais zikar sax bida la astaghfirullah dinañ yor jëm julit apparence julit dinañu julit dinañu def lepp fekk na ay doomu iblis lañu beware Abdou Karim Gueye bu ko yalla dimbali wul fofu lay mujjé ndax mom japp na ni mo ñu gën ñun ñëpp mais bref fi may mujjé nak moy ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye bima xeyé dégg na ni jéggalu na ci ñumtém lén rek la ci waxagum yenn seytané wa ba jibe ci bëggona buruxlo
Nous savons que Cheikh Bara Ndiaye est dans le cas de l'autre. Ce qui le linge sale se lave en famille. Les gens qui sont dans la maison, nous devons fauter. Nous ne voulons pas mettre notre business out into the street. Donc, vous devez dire que jam. Dalen, commentaire ou répondeur automatique, ça que Cheikh Bara Ndiaye ko wax lu bon. Calm down. Cheikh Bara Ndiaye bu djoumé, ñun ñokay djubantil suñu bop. Duma ci soré gum nak ndax jotaguma sétane émission bi. Waye ba mu jaré padjum tiossane, man dama ko gënonu méré ndax dafa gënon taxaw ci position wam. Bala ma ci ñëwaat nak faaw ma dégg émission bi mu def ci Tektal TV. En attendant, à bon entendeur. Salam.